mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Magnick Kayré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex ba am contentement Tawfekh fii ci seen lutte bi xamante ni le promoteur moo ko jiite muy Dieye production ñëw sa secteur di waxtaan sa yow maa lay siyaar waaw ñu ngi delloo siyaar delloo bëggee waaw di la bëggee di bëggee sama gaay mafia weñ gi yaa ma gën a xam waaw ñu ngi nii mooy loolu di leen bëggee yéen tamit waaw di bëggee promoteur bi di ko nuyu ak Abdou Lahad Ndiaye sama ménagère di leen bëggee yéen it waaw. fi nga fekk ni mooy fan. non fii mooy dal jàmm bi waaw fii mooy dal jàmm bi mafia baa ngi nii mafia weñ gi loolu la waaw mafia bu dëgër këj bi waaw. mais mbër dëgg dal quoi wala nu mu demee noonu. non. caméra bi ko rus rek. rus caméra yow man caméra bi bàyyi ma ko xel sax man instant le 9 rek laay taxaw di science mais lii nii yëpp ay yaa ma gën a xam ay mission la rek waaw. kan mooy Soulay Gaynde. non Soulay Gaynde mu ngi nii rek comme nu ko gars yi xamee rek waaw ndaw la bu nekk si yoon rek waaw di jàng waaw di jéem tamit noonu la demee. yaa ngi waaj la 9. waaw ñun pare nañ waaw dañuy xaar rek bis bi comme yàlla noppi na la dañuy xaar la 9 rek ñu ñëw confirmer incha allah. mën nañ def tuuti ñëw si sa carrière. waaw sama carrière waaw man moom ndaw laa rek waaw bu nekk si yoonam di def ay preuve am def naa 9 combats 7 victoires 2 défaites waaw. jeex jàmm moo ma daan ak caatu Mombay. jeex jaam champion bi tey jii le 9 tey jii maanaam amaana jege na presque mbër yaa ngi ci ñaata séance de travail. non man ñaari séance laay dóor rek des fois ma laal benn des fois ma xëy dem salle ñëw ngoon gi contact wala des fois ma dem ma xëy noppaleeku ngoon ma dem contact waaw. mais champion xam nga dayo combat bi nga am ak ki nga dajal. non ki ma dajal mbër la rek comme gars yi waaw ay moromam nuñ fi jaaree nii. moom ma la sama waay day ñëw rek tegu si rang bi. mais xam nga ki ngay dajal fu judd fekk ngembali ci kër gi. non xam nga moom xamuma man sama papa moo taxawal ikiri waalo te xam nga làmb xamuñu ma sama maam doon na ma wax ne ma yow njuuma nga ma ne ko maam looy wax nii mu ne ma yow miikër nga ma ne ko maam bàyyi li ngay wax mu ne ma yow muusu banku nga yaa jeexal seel yi te le 9 njuuma ngay gis xam nga njuuma le 9 dinaa toj arène nationale xar ko ñett voilà. sànq kon juumuma de la fekk ma la mbër dagaa dal kon juumuma de xam nga kon ci li ma wax. waaye juum déggalu ma la wax man damaa pare ba taxaw di xaar instant bi damay taxaw di xaar pare naa le 9 laay xaar ma ñëw confirmer. mais xamul le 9 lim laaj. waaye le 9 lim laaj lépp pare na. instant bii nii mënuñ fee sàkku leen loo xamante ni dañ ciy am doole wala dañ ciy néew doole nii mooy kon ne ba làmb ja le jour ji moom na ñëw dëggal boppam loolu laa bëgg dama bëgg mu dëggal boppam voilà. te dañoo gis que ngeen def face to face mu tàng cër kenn mayel sa morom dara. kooku du ma ko may dara kooku déggoo lu ma la wax lekk rek laa ko dul def te bu ma ko mënee lekk sax yaa ma gën a dama koy jàllale du ma ko may dara. te bu lu mu yaakaar ni ma la sama waay noonu lay demee bu arbitre nee prix dama koy fekk fu mu nekk li njaako. nee na doo xeex doo bëri. du ma xeex du ma bëre kooku xanaa laajtewul moom wala moom laajtewul xanaa
non laajtewul na laajte bu laajtee damay xeex wala damay bëre na laajte. billaay wallaay bu bëggee laa lax de xoolal mu taxaw nii maag moom corps à corps amul dellu ginnaaw. billaay man damaa ragal loolu yow man loolu laay wër xeex man loolu laay wër daf may dundal daggante wax yow sa waay yow. kon su ma dégloo kon su lay kon dafa def tekk ba pare bandi ci biir. non déggoo loolu mooy mikër maam nee na mikër laa baal ma nekk njuuma rek di tas samay mbot si suuf waaw bu gaa yi gisee rek mu leer. tey jii la neuf mu doon bis boo xamante ni maanaam bis bu rëy la ci bis yi ñu taxawal ci journée mu taxawal ci combat yoo xam ne bu ci nekk grand combat ndax yéen ñaar rek grand combat la naka ngay dikkee. non man bis du rëy si man bis tamit du tuuti si man waaw ndax xam nga gars yi ni ñuy jàppee bis man du ma jàppee noonu bis man bis damay ñëw si dal ak teey mais bu arbitre ne pirip mooy loolu damay tàkk sa kaw moom loolu moom amul sax hésité waaye comme ni mu demee nii comme noonu lay demee rek ba le 9. est-ce que yaa ngi sóor loolu at nekk ñu ko daw song. waaye le 9 yéen boo leen ñëwee di ngeen si teg seen bët. voilà kon kay di ngeen si teg seen bët. waa tungu ne du tee ñu nataal. waaw naam moom ne fa rek moo ko gën. waaw te naan ay lu ñu naan loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis te le 9 la. kon kay daanaka yegg si na waaw. est-ce que yaa ngi xalaat le 9 xool booy bi gis ténor yi nekk ci ginnaawam dul def dara. waaye sa waay yow man tanoor yow man damaa xam ay tanoor ak ay gangoor yow man mooy loolu de man dama ko fay fekk jëli ko nga naan ma tanoor luy tanoor yow ñoo ñooy ñan sax tanoor yooyu ñoo ñooy ñan. non nga xool gis booy kay de papa ji jiitu xool waa suma jumbi maanaam gang yi xamante maanaam jàmbaar xam ne maanaam ñoo ko dar. mais ñooñu dugguñu si géew bi ñooñu luñ ko dar laa la xoolal dernière barrière ba lañ ñuy taxaw xaar ko fa. maa ngi moom ñooy dugg si biir géew bi neen doomu mbër la lamb ji amul doomu mbër amul doomu demba amul dara xam nga la ma fa am jëf jël te jour ba loolu laa indi lu ma wax du ma si dellu ginnaaw loolu laa indi dama ko way fekk def ko lu métti bu taxawee. à part contingent bi moto yi def amul leneen loo koy ëppalee ci biir stade. waaye amul lu ma koy ëppalee stade man mun naa ko nangul lépp na ñëw sax ànd ak waa stade bi ànd ak journaliste yi ànd ak ñëpp. ma ñëw man cundum mu xam ni man yooyu dawul sama yaram bu yeboo nga def loolu sa mayan bi loolu dawul sama yaram ay doomu mbër ak ay magu mbër ak papa mbër man xool sama gaale fii nii non sa xool déglu ma la sama gaale fii boo duggee si biir xool ñëpp dañoo bëre man maa mujjee bëre yaa ma de man maa mujjee bëre kooku yéemu ma man bis bu ne am naa ko takkusaan bu ne am naa ko kon bis bii nii bis la rek comme bis yeneen yi yaa ma gën a xam comme nu mu demee woon noonu lay demee rek comme dama ko fay fekk ay day ñëw ak ay day léeg day nanga sangam arbitre na ni pirib rek loolu moo ko fi bàyyi na arbitre sifflé rek génn sama diggante ak moom mu xool ndax moom mooy bëre wala moom Diène Kairé mooy bëre wala papa mooy bëre na arbitre ne pirib rek mu taxaw dëggal boppam te lu mu wax bu mu si dellu ginnaaw 1 centimètre man samay combat ku xool samay combat lépp laa la wax nii amul benn mbër boo xamante ni nii arbitre nee na prix ma lay may ngay calculer soo ñëwee damay ñëw boo ñëw la may ñëw bee boo nga xam ko waajal loolu nag boo ñëwee ma ñëw boo ñëw la may ñëw yow askan baa nii vite fait bien fait fët ma linjaala dem sama yoon bee boo nga def ko sama yoon. mais arbitre ne preuve kenn dox rukum daje jàppante. waaye bu ñëwee rukum daje kooku déggoo lu ma la kooku xoolal daw ma ko ci xeex daw ma ko ci bëre waaye sa waay xoolal moom na ñëw rek waaw na ñëw rek. Diène Kairé sa moom na xaar sa moom. Diène Kairé moom na xaar bu ñu daanee booy bi ñu ngi sa kaw yow Diène Kairé bu baax yow nga xam loolu bu baax booy bi mu ngi say tànk yow booy boobu nu ngay indi di ko samp noonu bu nga ko géemee yow mu nga samp sa boobu dëggal sa boobu yow bu la jàppee mooy loolu yow bala noof yow billaay. saa yi nee na waa Soumbédioune ñëppay ñëw. Soumbédioune ñun waa ñu noo xam waa Soumbédioune ñun jaamaga leen xam de ñun fi leen juddoo fi leen yoroo fi leen màggee ñun fi leen xam wóolu suñu mbër xam leen ne si moom kii bu nekkoon keneen wala kuy xool wala muy ragal duñ topp si ginnaawam ñu duñ ànd ak kuy ragal la barke alxuraan bu ne ragal la ñu tekk suñu ngéem sànni ko fële kii xam na lu ne si moom bu baax. nee nañ lépp lu ko ñàkkal fitam moo ko ñàkk. kii nii. lépp lu mu ñàkk fitam moo ko ñàkkaloo. noonu la demee sax billaa walaay taalaay lamb yi ñàkk sa waru ko ñàkk
mais xam nga jàmbaaram bu mu wóolu boppam moo ko ñàkk loolu mais loolu dara moom ndaw la tollagul dara si làmb dafagul dara est-ce que yaa ngi dégg kii da koy xaar si kanam moo ëpp li mu weesu si ginnaawam barke alxuraan te booy boobu noonu xaw ma jéen kay xaw ma mañ nin kay xaw ma yow boo nga xaar bu baax lay xaar yow ba la neuf ngay comprendre yow billaay wallaay taalaay di nga xam ne bii du booy kenn bii bu dof bi la bii su lay gaynde bi la yeewu askan bi xanaa da nga dof yow wax xib say boo di xool yow mañ nin kay bu la fi weñ ma fi yaay weñ bu fekkee da lay defaral la billaay wallaay taalaay da nga xaar bu bëri nag gaa yaa ngi ñëw xaa yaa jox mbër mbër waaw billaahi mbër waaw mbër mooy loolu namul ndawal mais laaj ma ci lee ba pare ma doog a ñëw si mbër kii mention spéciale ci affaire Fallou laay wax viol bi gaa nañu xool lu ñuy def bu baax xibi seen bët di xool am ñoo xam ne yanawul maanaa naa si dëkk bi ana booy ndaw yi fi nekk yoo xamante ne ñu leen tëj loo xamante teguñu ko fenn barki demoo Ndiaye sunu benn booy rax mbër bi la 2 ans lañ ko tëj si loo xamante ne dëgg du yoon ji nañu xool lu ñuy def seen i doom di leen jàpp leen tëj kaso duñ tëj seen i rax duñ tëj kenn bàyyi booy ñu jàpp leen tëj ay 10 ans ay 15 ans loolu yoon bu naa ñu wax si loolu tamit ma ñëw si Souleye Gaynde kii moom ma ñu combat du lamb sax barki Seydina Mohamed kii boo xoolee ñu mu daan xam ne du moom ma ñu kayre ay kurigu booy ub lamb ay pôle ak ñeneen ak ñeneen ñëpp da leen defaral kon moo waaw xam nga ñàkk jàppale rek moo tax mu demee nii mais ki jàppale bu mu bëgg su ko amee dëgg autorité yi dégg ñu ne quoi ñu buj waaw jàppale booy bi. mais tey bëreeg Mbagnick Kaïré rek bokk na ci archive palmarès de. non Mbagnick Kaïré yow gars yi kii ma jàppale dëgg du bëreeg Mbagnick Kaïré barki Serigne Bamba du bëreeg Mbagnick Kaïré kii ñu mu daan Mbagnick daanu leen Mbagnick laa ma yëpp da kaa buuxante Mbagnick laa ma yëpp da kaa buuxante waaw. non Mbagnick yow day xaanju rek kii def du wax barki yàlla ki def du wax bu laaj imposé bu baax laaj Paul wala Kurigo wala mu seetaan loolu non kooku du mos a ñëw. Kurigo Kurigo loolu da kaa yëmba léegi barki yàlla loolu da kaa yëmba léegi kii yëwal askan bi la du la tardé si lenn bu la jàppee rek wax jeex barki yàlla kii leneen laa bëgg nga wax ma ay ñoom kii laa bëgg nga wax ma Zarko wala ay ñoom Arafas voilà man ñooñu laa wax mais ay booy ni nga may wax ne ay Diène Kaïré ñeneen ay Mbagnick Kaïré non barke yàlla ñoom ak booy bi rek duñu màcc dara ñun ngaa wóolu si lépp jàppale rek la ñuy jooy mais du leneen. char naa la. bëgg naa la gaan waaw bilaay lépp jàmm. mais da ngaa tardé. waaw bilaay dama doon jóge fora nii gaan laa ba xëyoon booy ñoo ma woo ne ma gaan mbër baay def émission gaan bilaay moo ma daw ñëw nii sax gaan bilaay waaw. waaw combat bi waaw du lu ndaw te mu nekkul tamit loo xam ne dañoo jaaxal tamit de waaw nekkul tamit loo xam ne dañoo jaaxal tamit de waaw. waaw boobu tamit papaam mbër la boobu daa judd fekk ngemb si kër gi de boobu papaam champion la woon ne yow na fi écurie sax waaw boobu noonu magam mbër la moo ko bàyyi si làmb de ak papaam nekk mbër loolu moo ko bàyyi si làmb mais boo tàngul sax boo seetaan nañ combat am yëpp day naxante ba génn si di daw di arrière làmb ji nii neexu mu taxaw dëggal boobam si biir géew gi rek làmb gi day jeex du magam moo koy indi moo koy conseillé neexu mu taxaw si digg géew gi jarul sax muy arrière après moom dañoo jël booy bi revanche du arrière moom seetaan nañ ko lamam yu sax lamam loolu lay wax sax signature loolu lay wax na taxaw dëggal boobam rek waaye na taxaw dëggal boobam rek waaw na taxaw dëggal boobam rek na taxaw dëggal boobam rek waaw jarul sax muy arrière moom sax lamb loolu lay wax naan ay liw ak lii na taxaw dëggal boobam rek booy bi ñu mu dëpp moom moo si gën a ndaw barki Alaaji Fallou Mbacké non xeebu ñu ko de ñun adversaire bu ñu bëreel ñoom ñoo ñuy xeeb boo xoolee ñu si Paul ay Kirogu ay Papa Sambel ay Dofu Diaz boo ñu mu teg la dara ay imposé yëpp dañu ñoo xeeb ba taxaw signature sax di ñu saaga boo yëpp dañu ñoo xeeboon mais après ba ñu jàppanteeg booy bi xam nañ affaire lamb affaire du affaire ay ponkal ay funki lii ak lii lamb doole la te booy bi da leen ëpp doole ëpp leen kattan nga town foofu noonu town kenn duñu daan booy nekkoon kenn duñu fi daan foofu town na ma ko laa fa bàyyi benn booy buy caatu Medina waaw buya kooku maa moom waaw am lu ñu jot a dund quoi waaw boo jàmbaara champion la mais ay Ibu Afia ay Siteu bu Andi yeneen booy yëpp nañ taxaw jël seen nañ xaar barki Alaaji Ba kooku day ëppal day rabelu rek day kii rek amul doole munul barki day waaxu yenn booy nii rek barki Alaaji Fall day xaar bu jëlee avance day daanu de
kon ñoo ko Abdoulaye mu taxawal. yëpp laa bàyyi ma leen fa town laa Dakar foofu noonu ay aara Fass bëre yëpp bàyyi fa kenn benn boy laa bàyyi muy caatu maintenant boobu daa duñ ko dund fu mu gën a waaw tere loolu du waxu fii sax waaw mais boo laa fa bàyyi mais yoon bëre yëpp nañ jël seen nañ xaar nañ ñëw ay jën kayre yoom doon taxaw fi naan ay sita booy bàyyi nii na jël avance booy bi dof la de. kon gi ngeen saa ak Siteu bu andi après combat. combat dàq ko xanaa mu daw ko moom booy mu daanee imposé si biir géegu la taxaw ne booy mu amoon combat may jël sa avance booy bi na ko boo jëlee avance ma lekk la mu jënd glace laaj ko bañ génnee daa ruux si biir bu dee daa daw daa wiiri boo doful la du jël avance booy bu jëlee avance booy loo de booy bi gën a dof fuuf lu muy jaay booy di waaxu ni bëri leen daan ni du ko def booy bi de barki Allah fa na jël avance bi bu lamb ji jaale na jël avance bi daan nañ inna booyam ñu daan ko si rew ante yow tappen nga doo dërëm indi ko sa booy imposé nga ngemb ko ñëw tuut si stade bi ñu daan ko ngay xasaraale si biir géew gi booy bi nguusa nga jënd glace tappen nga yak say mafia yëpp booy bu daanee booy nga jël avance bi est-ce que amoo combat booy bu daanee nga jël avance bi yow tappen nga doo dërëm da ngay waaxu bëree si làmmiñ nii rek booy ngay tokk fii ay Siteu yi duñ say morom ay li njaago booy ñooy say morom jëla booy bi daan la barki Allah ji fal tàngoo sax nga naan ma nii boo daa tàng mbër am nga sas de. waaw yow noonu la de man yàgg naa am sas yow jàmm nga yaa tu yow fii am na lépp billaay wala yaa tu fii am na lépp ñun pare nañ ci lépp bis bi la ñuy xaar mu yemb rek ñu ñëw mottali noonu la demee nag. Mbagnick mi jàkkaarloo loo koy wax. waaye Mbagnick li ma koy wax lenn rek laa koy wax mooy maanaam bu arbitre nee prime mu taxaw dëggal boppam li ma lay wax lu ma la waxoon dañu ma si boo xeexee ma duma la boo bëree ma daal la maa la dàq bëre aller ak retour foo yaakaar fu ñu fa demee paas billaay wallaay maa la dàq bëre ki kooku sama bëre toloo ma sax fii te balaa nga koy gën a xam ñu xeex laa la wax nii 5 minutes billaay wallaay ñu bëre 5 minutes ma jàngal la bëre daan la maa la ëppale si lépp maa la dàq bëre maa la mën bu ma la jàppee dama lay duma na nga bàyyi xel loolu bu ma la jàppee dinaa la duma te dinaa la dawloo naam dina ko def wala du ko def bala 9 dinaa ko dawloo na taxaw rek bu taxawee fa laa koy fekk yow fa laa koy fekk billaay wallaay man pour man la 9 suba la sax maa gën a pare gën ko yàkkam di la 9 jot moom na taxaw dëggal boppam bu mu arrière 1 centimètre bu mu ko arrière na taxaw dëggal boppam loolu laa bëgg mu def ko na taxaw dëggal boppam billaay wallaay wa taala promoteur bi kon combat bi tëgg xamul sa dawee. waaye man dëggalu ma la man promoteur du ma la gàcceel ndax xoolal wuy ma wut daa métti xaalis dafa métti promoteur dañoo wut seen xaalis tëggal ñu ko ay amateur dañuy ñëw diñ seetaan tey lamb am na nu demee amateur yi boo tëggee lamb am na combat yoo xam ne boo ko tëggee du ñëw tey jéey combat yam tëgg yëpp nice léegi nag leen bis bi ñun ñoo ko mën a mottali te man sama côté lépp day nice dinaa ñëw si jàmm ñëw si dal bëre tuus lu neex bëre lu neex daan ko ñibbisi bu soobee yàlla. jàmm gën tey jii nii moom actualité seen ténor yëpp maanaam ñi ci kaw am nañ combat Liss Ndiago am na combat Siteu am na combat loolu ñu wàcc noonu la ñu préparé combat yi. waaw combat yooyu ñooñu pare nañ ñooñu boo xoolee ñoo ma gën a pare sax ndax ñoom yàgg nañuy wàcc waaw Liss Lac Rose combat la rek comme combat yi jàll rek Lac Rose daa dàq bëre Pokola Lac Rose daa dàq bëre Zos Lac Rose daa dàq bëre Naaru Sogas te Liss jaar na foofu yëpp kon combat bi comme combat yi la day ñëw confirmer rek waaw mais amul leneen loo xamante ni Liss maanaam man pour man war na ko mën a bàyyi xel ci làmb ji leen lu dul maanaam dëggal boppam ñëw wane fulaak fayda daan Lac Rose ñibbisi waaw wax ji jeex mais leneen ay moo mën ak lii kii moo ëpp doole déedéet Lac Rose mënul Liss ëpp ko doole góor la muy góor lim yor la yor lim kee yor la yor bu arbitre nee prime ñoom ñaar ñooy jàkkaarloo si géew bi xam nga ni Pokola Lac Rose gënu ko tàng Lac Rose Liss dina indi loolu jour boobu. waaw bañ yow sa waay yow xam nga yow Liss yow jàmm nga ndëgalu ma la amul nit buy dellu ginnaaw amul fii ay jàmbaar ay bañkat ñoo fi nekk fii booy bu ndaw bi sax laala boo ko cokaasoon léegi mu bagaar ak yow léegi laala nii boo ko weddee nga def ko léegi voilà noonu la demee nag amul fii ndëgalu ma la fii digg iñ xojooro bi la voilà noonu la demee nag fii mooy digg iñ xojooro bi. mais Siteu am na combat waaye Balla Gaye mbër la rek Balla Gaye dàqul bëre Modou Lo yaa may dégg Balla Gaye dàqul bëre kii nu mu tuddati sax Lac de Guiers
Siteu jaar na foofu Balla Gaye dàqul bëre Papa Sow. mais est-ce que li ci Balla Gaye mu ci ñëw. waaw mais Siteu moo gën a nekk ndaw kan moo war a ëpp doole kan moo war a dàq bëre te moo la dañoo yaakaar ni maanaam Siteu mënul bëre Siteu dafa mën a bëre ñun boppam fekk nañu fii ay entraînement am ñun seetaan nañ ko mais lamb daa nekk loo xamante ne xam nga benn action buy jeexal boo ko amee rek da nga koy exploiter dem sa yoon léegi nag gars yi duñ foofu la ñuy jàppee ne kii mën na bëre wala mënul bëre am na kele yoo xamante ne tant que tuqoo mbër mi ba ngeen bëre ba wure kele yooyu du ko mën a génne mais comme dañ jàpp ni Balla Gaye mooy favori wala moo dàq bëre nañ bàyyi ba bis ba rek. promoteur bi nee na ku ci arrière ñu dagg ci ay millions. waaw lamb loolu muy wax noonu xaar rek loolu muy wax noonu moom promoteur la am na si plein droit mais lamb faaw mu am arrière faaw mu am avancé lamb faaw mu am avancé faaw mu am arrière xam nga duñ la fay sa xaalis nga dem préparer sa lamb yaag say mbokk arbitre ne pirip nga ñëw naan gis loo xamul nga ne non duma arrière loolu mbër du ko def mais nag ñëpp bokkuñu gis ak bokkuñu gëm-gëm mais tey jii nii Siteu maanaam man pour man ñun liñ gis ci moom ak liñ gëm ci moom bu arbitre ne prix man yaakaaruma mu arrièreal Balla Gaye ndax yaakaaruma loolu ndax ku dékku Modou Lo kon Balla Gaye waru la jaaxal ku dékku Modou Lo Balla Gaye waru la jaaxal mais loolu du si dara Balla Gaye kam moo ko daan du Eumeu Sène moo ko daan ñaari yoon Eumeu Sène kam moo ko daan ñaari yoon du Modou Lo waaw mais affaire yi noonu la bul buy tourné la rek du Eumeu Sène moo daan Bombardier ñaari yoon Bombardier daanul Modou Lo waaw comme noonu la rek. Siteu kër ji feesu dañuy dégg ñu ne dafa dégg mais promoteur bi nag ma maanaam jox la ma li moom ci làmb fan lay waxee foofu. non xam nga boo déggee jox leen ma lu ma moom ci làmb moom maanaam Siteu am na cër ci làmb cër amul benn mbër boo xam ne ëpp na Siteu cër ci làmb Siteu bu amee combat laa la day duy stade bi ba pare tamit Siteu bu amee combat ñëpp xam ne Siteu am na combat. Siteu bu amee combat àdduna waxuma ñëpp de àdduna Afrique ñëpp xam ni Siteu am na combat comme maanaam cër boobu noonu lay wax quoi cër boobu dañ ko war a delloo ndax moo ko fa am yow Siteu bu dee bëree yow jàmm gën raison yi ba géejawaay bi Balla Gaye dëkk sax laala da ngay xam ni tey jii Siteu day bëre loolu cër la tey bu ñëwee stade ñëpp xam ni waa jàmm gën ñëw nañ te Siteu moo tax ñu ñëw loolu tamit cër la comme maanaam moo tax foofu lay waxee quoi comme cër bu moom maanaam nañ ko jox waaw ba pare mu yëngal ko waaw comme noonu la demee rek. ñu gis mu dugg si mel ni Siteu mooy bëree jour ci biir stade bi. waaw mooy cër boobu noonu rek waaw mooy cër bi rek xam nga tey ñëw na am na loo xam ne confirmé na ko te bis bi ñëwagul te bis bi mooy gën a yaa sax bis boobu noonu ndax jour boobu bëriwul daa ñëw signature si rek waaw kon bis bi nii mooy daax comme maanaam cër boobu nañ ko jox mu yëngal làmb ji jàpp Balla Gaye daan ko. lay wax ci Siteu. waaye Siteu luñ koy wax Baye Aziz Ndiaye loolu muy ñoddi ci làmb jooju moo amul ay millions am la yor di tëgg rek Aziz Ndiaye loolu la ñuy waxal ñun booy jàmm gën yi luñ ciy wax amul luñ ciy dellu ginnaaw sa yaxaat nga yor di tëgg rek lu waa CNG di dogal luñ dul dogal loolu waroo kaa topp fii di ko dogal yow waaw yow Balla Gaye fii la ko Bombardier dugal ay ku mu daw génn saako yi ñu daan ko si ginnaaw saako yi jox Bombardier victoire am ba pare ngeen di taxaw fii naan ay lu ak li arrière làmb xanaa bu amul ay arrière jël bëree sa xel moom loolu moom fan la am kon loolu ban làmb lañ nekk yow Aziz Ndiaye sa xaalis nga yor di tëgg kon doo ñu wax lu ñuy def lu ñu dul def Siteu nag comme boolu mu la wax nii léegi cër boobu noonu nga koy jox moo ko moom si làmb keroog fii la ko waa jàmbaar tëggal biyee tentaw da kaa duy esaat mu fees dell amul mbër ba ko fi mus a def keroog moo loolu ngaa ngi ko dem daa yaraax gisuñu fa durub gisuñu fa dara loo xamante ne moo la kooku mbëru dëkk la nekkul mbëru boo xam ne ay mbëru Géejawaay laa dëkk waa Géejawaay kese ñoo koy ñëwal wala jàmm gën kese ñoo koy ñëwal kooku adduna ñoo koy ñëwal ngeen xam ngeen si sax dara keroog mu ñëwee signature bi gis ngeen bëriwul le mais yaa ngi dafa dugg si la booy Siteu bi si kaw stade bi Aziz Ndiaye dafa mel moom Siteu bi moo koy découragé loo de moo koy déranger Siteu bi si kaw stade bi moo lay déranger yow Aziz Ndiaye yow da ngay xare yaag booy bi nii booy bi du booy bëre yooyu noonu de ay ñoom tafaatin ay yii nii de ngeen di saraxe noonu de booy bi du nagu sarax de booy bi doomu séeréer la kii yal min bi la de ñaa la busara bi gaan boo ñëwee foraam moom la busara bi kon loolu ñu waajee kon le 20 juillet. waaye le 20 juillet lu ñu koy waajee yeen combat ñu koy waajee ñëw def tekk woon ñu yoon Balla Gaye bu ñëwee def rambax nag day dégg wu yaay paccax waaw noonu la demee nag na def tekk rek Aziz Ndiaye na jël temps rek lu mu mën a def si làmb yi na ko dem na jël ay millions dem yàq ko si temps bi ñëw jël ay millions dem yàq ko si àll bi ñëw ñu jàpp ko daan ko jël bu yomb dem ñibbi barki Allah làmb xoolal ñaan du affaire ak xaalis ñaan du am du affaire ak xaalis
booy bu muy am ñaan barki Alaaji Fallu Mbàkke bëriwul sax booy bi lii da kaa dob si làmb da kaa indaale si làmb amee dañuy bëree làmb di leen wuyu si biir làmb mais booy ba indaale turam si làmb barki Alaaji Fallu ba muy bëre ay Demba Diop 3e combat doon bëree daan viddel stade bi ay bégaay may naan lii du yoon booy bi war ñu koo tëggal ay 3e combat booy bi grand combat la war a bëre saa grand combat kenn xamatu lu muy saf boobu yàgg na tëj Demba Diop gise ferme moo ko fa njëkk a def mook Zarko 4 heures mu tëj stade bi mu ñëwaat defar ko arène nationale kon booy bi nekkul mbër boo xamante ne nii ay mbëru 50 millions déedéet booy bi ay mbëru 150 millions 200 millions la waaw mais kon Aziz Ndiaye lu ko booy bi wax noonu na ko def joxal booy bi cëram nga respecté booy bi xam lu ngay wax waaw yéen a bëree nekk sa ginnaaw di la ruux naa la defal lii déedéet loolu booy bi da ko manipuler si dara barki Alaaji Fallu Mbàkke booy tëgaloo combat de moom mooy tëgal boppam combat ndax yow lu mu yor moom ngay wër si moom barki Allah booy bi nekkul mbër boo xam ne da koy ñëw woo ne ko gaañ yàgg sa waay laa bëgg a dox seen combat de moom mooy tëgal boppam combat day war a bëre si tey ah bu génn si lamb day war a xam kii lay bëre ji bu paree moo tax mu pare mu génn ne njool mi ñëw. Balla Gaye génn yeboy la meru waale la jox gars yi waas la dagg geen gi yaa ngi dégg loolu yeboy génn yeboy nga doo dërëm meru waale lay boole ni waas la dagg sa geen gi waaye ba la 20 juillet ngay comprendre yow. waaw damay tàggatoo leen di combat bi di si woo waa daaru yi grand daaru yi ku si mel ni ay ñoom Penderi grand Sam ak père grand Mouha di leen woo si combat bi dama bëgg ñëw jàpp si combat bi jàpp si bologé jàpp si lépp waaw di woo tamit grand Maysa di ko woo ci combat bi di ko wax mu ñëw jàpp si bu baax a baax waaw di woo kenn tamit muy grand Fadel dama koy woo si combat bi mi ngi ñëw sax mais na gën a ñëw si combat bi dama bëgg mu jàpp si bu baax a baax Fadel combat bi sa combat la man gis naa taxawaay bi mais loolu noonu après waaw dinañ ko waxtaanee mais gis naa sa taxawaay mais dama bëgg nga gën a yokk sa taxawaay ci làmb ji waaw di woo tamit Tafa Fësal gis naa taxawaay bi rafet na torop gis naa jàppale bi ma jàppale si combat bi waaw di woo tamit kii grand Babacar Diak maa ngi koy woo si combat bi bëgg naa mu jàppale ma jëndal ma bolok wala lu mu mën a jàppale ma ko si combat bi di woo tamit Ibrahima Kante maa ngi koy woo si combat bi waaw di woo tamit waa Daaru Baye Fall yi maa ngi leen di woo ñoom Asumben loolu sa loxo laa ko teg waaw bëgg naa tamit xam nga lamb ji mu gën a yaatu waaw ay ñoom Lamine Thiam ñoom ñëpp di woo tamit Siteu di ko woo si combat bi dama bëgg combat bi mu jàppale ma si combat bi Siteu bëgg naa mu jàppale ma si combat bu baax a baax waaw combat bi di woo tamit waa Kër Mbaye Fall di woo tamit waa Fora waa Koñ Njaago di woo waa Lamsar di woo tamit waa Koñ Waalo sa mbokk waalo yi maa leen di woo si combat bi dama bëgg ñu ñëw jàppale ma sa mbokk waalo yi waaw di woo tamit waa Mala waa Sanc waa Ñit waa Foos waaw di woo tamit waa Casamance tamit waaw di leen wax tamit jàppale bi nu mu gën a yaatoo mu gën a baax waaw di woo tamit Diallo di ko nuyu di wax tamit gis nañ taxawaay mu gën si jàpp di wax tamit Baye Ousseynou waaw Mam Baba waaw doon Baye Jo ak jabaram Khady di leen wax tamit combat bi nañ si jàpp bu baax a baax waaw ak waa Mam Bilor tamit surtout Binta gis naa sa taxawaay waaw ak jëkkëram Pap waaw gis naa seen taxawaay di wax tamit waa Diamaguène nañ ma jàppale si combat bu baax a baax ak sama fan si club bi nuyoo bi di ko jiital di ko teg si loxo Ndeye Fatou waaw ak Ndeye Khady sama rak ak Ndeye Khady tamit waaw day bàyyi léppam di ñëw waaw moom tamit di wax tamit gis nañ taxawaay bi waaw di ko masaw tamit si tout tànk boobu Mbaye Ndiaye mooy loolu waaw di woowaat tamit waa Diamaguène di leen woowaat rek di leen wax combat bi nañ ma jàppale waa Diamaguène dama bëgg ñu jàppale ma waa Jembere tamit maa leen di woo si combat bi waa Mbeddu Mara waa Fora di wax tamit papa Fora Papa Sina di la wax tamit gis naa taxawaay bi Papa Sina ak Laay Pata tamit bëgg naa ko waa nga jàppale ma si combat bi ak Bàcci Mbenn ak Samba Këccal Kaldu Fora tamit di leen woo si combat bi ay Zé Baye Fall Farouz tamit di la wax tamit gis nañ taxawaay bi suñu entraîneur yi
waaw di leen bëggee ñoom ñëpp Jibi Ndiaye di ko jiital si loxo Jibi Ndiaye waaw ak Seck tamit États-Unis bëgg naa mu jàpp si combat bi bu baax a baax Thiat Fora tamit maa ngi koy woo si combat bi mu jàppale ma Baye Mor Dio maa ngi lay woo si combat bi nga jàpp si waaw nga jàpp si bu baax a baax di wax tamit sama mbokk yi Lamsar sama nijaay si mel ay ñoom Mousso ñoom Pape Niang xam nga ay ñoom Balla waaw di leen wax tamit lamb ji bëgg naa ñu ñëw jàppale ma si mobilisation bi waaw waa koñ bi tamit maa leen masaw di leen jégalu fan yëpp booy fi lañ fanaan biir bi beeg dérangement bi waaw di leen jégalu bu baax waaw di leen masaw di leen xam ne tamit lii bis la rek waaw di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax waaw di sant tamit booy fi nekk booy yëpp waaw ku lim juum tamit di leen sant ñoom ñëpp di leen bëgg bu baax di sant tamit commandant bi Boubacar waaw di ko sant bu baax di ko wax tamit combat bi na si taxaw sécurité bi waaw di sant tamit sama waa Gale sama yaay sama rakk yi ñëpp maa ngi sant sama papa ak sama benn mag Amène Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa taxawaay bi ak doomu jaama gën tamit di wax tamit sama mag bi maamu xale yi jigéen mën góor ko gis naa nu may taxee nu muy sonnee samay mbir waaw di wax tamit yàlla baax na quoi li si kanam sama kër Matar maa ngi lay sant di la bëggee bu baax a baax di woo tamit Belende maa ngi lay woo si combat bi moom bëgg nga jàpp si waaw ak Bada Bey tamit monsieur le maire Bada Bey bëgg naa mu jàppale ma jëndal ma bolok waaw bëgg naa mu jàpp si nag ak tamit Tarkindaay maa ngi leen di woo si combat bi Tarkindaay maa ngi leen di woo si combat bi bu baax di ko jiital nag si wëcc bëgg naa combat bi ngeen ñëw jàppale ma waaw di bëggee tamit Abdourahmane Géwal maa ngi koy bëggee bu baax di woo tamit Seeku magam di ko masaw di ko wax tamit Cheikh Sarr tamit waaw Cheikh Sarr di ko woo si combat bi borom poste bëgg naa mu jàppale ma bu baax a baax waaw Mama Gumbala maa ngi lay woo si combat bi di la wax tamit nga ñëw jàpp si Galaster maa ngi lay woo si combat bi waaw dama bëgg mu jàpp si Mbaye tamit Mbaye Faye maa ngi lay woo si combat bi yow ak Sunjata bëgg naa ngeen jàppale ak moo seen ak Grand Wës Galas waaw gis naa taxawaay bi Galas waaw yow mooy loolu jàmm si yow rek Jeune Talent tamit waaw di ko woo si combat bi waaw bëgg naa mu jàppale mais daal woo naa ñëpp daal képp ku ma mën a jàppale si combat bi te yàlla tax nga ñëw jàppale ma si combat bi waaw ñun loolu lañ manqué quoi Bakar Essin waaw grand jour Bakar Essin maa ngi lay woo si combat bi nga jàppale ma si combat bi yaa Couture maa lay woo nga jàppale ma si combat bi yaa Couture doom ndayam Cheikh Mbacke waaw Thier maa ngi koy bëggee bu baax a baax waaw di wax tamit jàmm gën combat bi nii dama bëgg ñëpp ñëw jàppale ma Fass Mbao Kër Massar Kër Mbay Fall Boun Sam-Sam Lamsar Daaru Caare Géej Bundu Pikine ay ñoom Thier bàyyiwuma kenn di bëggee Thier ma fi a ford bi ñoom laat maa ngi koy bëggee bu baax booy Tivaouane Peulh combat bi seen combat la bëgg naa ngeen ñëw yéen ñëpp Géejawaay marché bees ñetti mbaar foofu am naa fay supporter mais dama bëgg ñëpp ñu ñëw làmb ji bëgguma kenn des ak Géejawaay sama supporter yi nekk foofu maa leen di woo baax di ñaanal Mbengue tamit ndam di woo tamit waa Kër Mbay Fall maa leen di waat ci combat bëgg naa ñëw gën ma dooleel ak waa mbedd Fass ak waa mbedd mag tamit maa leen di woo ci combat bi ay ñoom Cheikh Omar ba rëy waaw ma fi ak Namora tamit Sogaabe ñoom ñëpp maa leen di woo ñoom si di ko teg si loxo moo Njaay waaw di wax tamit combat bi daal bàyyiwuma kenn waaw na si ñëpp jàpp waaw. loo yóbbante saa yi. waaw saa lu ma koy yóbbante na xam ni bis ba njuuma bee ñëw rek ma defati njuuma gars yi dar seen gémmiñ noonu la demee nag na xam ni xoolal dafay mu xam ni bu dee dëgër bopp lay jaay xoolal maa ko gën a dëgër bopp fop gën laa pekees gën laa dof te xoolal moom laa lay jaay bu ar bi ne prix moom laa lay jaay sa kaw laa jëm affaire dof laa lay jaay daan la noonu laa lay daanee après nag nga koy comprendre bu njuuma bi ñëwee après nga koy comprendre taxawal rek bul arrière dara taxawal rek kontaan la jël bu rëy jàmm si yow
mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex